fekk sa waajur di ko def kon yaakaar naa day yomb ci yow fekkee nga ñëwaat sa mag di ko def day yomb ci yow kon moo tax yooyu du ma sonal mais kantaan nag jàpp ngeen ne yooyu wala fan nga waxaat waaw ok merci chaque lamb dañ ma koy wax yoo xam nga ci daal chaque combat dañ ma koy wax ki ma mujjee bëri gis nga ko moom gémmiñ gi comme gaal mais lu ne wax na ko ba sonn mais jàpp na teewul fa la man dama doon wax benn wax ngeen bàyyi ci xel dama ne leen maa ngi leen di may di leen daan man su ma leen mayul kon lan la ñu war a mel ak lan la leen war a def ñoom déggoo ma ne su ma ko mayul dina gëlëm te dina daanu boppam loolu la ma gëm la. jërëjëf Babacar Diome Dakaractu. bismillah salaamaaleykum wa rahmatulah. waaw maa ngi leen di nuyu ñëpp Saa. maa ngi leen di ziar. mu mel ni Saa nag yaakaar naa ne comme li ñu wax rek mais man su may ñëw fii li ma leen njëkk a laaj mooy keroog bi ngeen jàkkaarloo 2STV ci biir ay waxam damay sukkandiku ci li ko suñu papa beeg ay laaj. ëmma jàpp ne moom mu ngi toll ci diggu doole fi mu nekk nii moom li mu jàpp mooy wàllum doole boobu ñuy xalaat ci sa côté ak moom nga gën ko gën a xalaat moom daa jàpp ne mu ngi toll ci diggu doole. ëmma jàpp ne ne ëmma la mu jàpp ne moom ëppoo ko doole yow bi nga déggee mu wax loolu ne mu ngi toll ci diggu dooleem yow loolu ban gis nga ci am côté doole jot ñu yokk. waaw dama ciy fier dama ciy kontaan ndax xam na moo dama ciy fier di ci kontaan. waaw. bu soobee yàlla 5 dinañ am ndam mais après nettali ba dañ naan mag la doole ji nekkatu fa te comme moo waxal boppam ni moom am na doole bu mu gëj a sentir. waaw loolu rek laa bëgg ngir soo ko daanee du am lay man loolu nga laa bëgg man damay bëgg chaque fois bu ma lay daan rek doo ci am lay fii man may seul mbër boo xam ne maa fi damm di bëri di blessé yu bëri ñooñu buñ ci mën a dalit ku leen dal man waxi doole moom ku ma koy wax day rey damay jàpp man yoruma doole ji may génnee dama koy denc ci biir moo tax ku ma nee rinkum li ngay njëkk a xalaat mooy lay tëddee. kon boo ko nee rinkum fu muy tëdd lay xalaat. fu mu tëdd rek lay xalaat. bu ngeen doyee daje. te dinaa ko rafetal sama diggante ak moom ndax mag bu ma respecté la ndax ku ma bëgg la nag. waaw maa ma bëggoon sama bopp. ba tey mu mel ni ci côté athlète bi laaj naa ko parce que yow yaa ko wax nga ne athlète parce que dañ la laajoon sa diggante rek bërikat na bërikat nga tontu ñu ne athlète dafa aay ci mbër dem ma laaj ko ne ko saa moo wax lii mu ne moom mu ne yéen ñëpp ay athlète ngeen ça veut dire que yow ba tey gënoo ko nekk athlète parce que moom athlète la comme yow. waaw mi ngi mel ni yow journaliste nga sa waay journaliste mais am na ku gën a aay sa morom. dëgg la dëgg la. yaa amoon seen ku gën a aay. moo ma jiitu ci sport. xam nga benn jour sax maa ngi dégg mu ne mun na ma entraîner c'est normal juumut de man su ma ko fekkoon tey ci montage moom mi entraîner lii sama cër sama respect mooy ñëw na ko grand dama ànd ak yow lu ma xamul mu woon ma ko waaye buñ demee fee ci dëj tëpp gee day bàyyi de. billaay day bàyyi. fi lay jeexal ak macha allah am na solo fi may jeexal ak yow nag mooy Guédiawaye dimanche passé damaa gis ne boo xoolee Ndiaga Dolé Bébé Gouy Gui ba ci Alioune Seye 3 victoires ah tey nga war a ñëw bi ci des mooy ma gis que ni yow tamit bokk nga ci mbër yi nga xam ne ci Guédiawaye maanaam saa boo jógee ñëpp dañuy jóg loolu tamit bëggoon naa xam secret bi lan la quoi saa des boo xam ne saa yu woon de mbëri Guédiawaye yëpp ngay gis parce que secret bi jëmm ji la mi liiru jaar liiru moom moo ji koo xamante ni xamul lu ñaaw waaw ku solo boo xamante ni boo ñam la di nas moom liiru fii bu rafetee bu civilisé à grâce de moom loolu moom maa ngi leen ñaan ngeen ñaanal ma ko gudd fan ak wér gu yaram taw seen xaalis bu bëri beneen bi ci des di félicité Alioune Seye sama mag baax bi di encouragé Coens di félicité aussi tamit suñu yeneen bëri mi Ndiaga Dolé sama xarit la nga ànd ak may gël Bébé Gouy Gui waaw defe naa kon ñu 3 victoires lañ fa am ñoom 2 victoires dinañ fa gën a néew la nag la ngeen dem inshallah arène nationale bi waaw boo mu ne jig na leen de xanaa mu jig Ama Baldé jigulaa bi mu léegi jig tamit nga gis dem Pikine booy ñaa ñëw ñoom ñëpp ñu àndandoo def 100% bi rafet na waaye du ma saf rafet na waaye du ma saf lu tax parce que ñu ñëw fi njëkk a 100%. yéen waa Guédiawaye waaw. léegi nag benn question boo ci des mooy Fallou Sène People
ñu may ko benn question rek bu ko defee après bàyyi Sa Thiès mu tàggatoo. na gaaw gaan na gaaw. jërëjëf gars yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di nuyu Sa Thiès bu baax a baax a baax di la siyaar di wax ne ñu ngi nuyu waa Guédiawaye yëpp di wax ne ñun suñu question benn question la muy Sa Thiès day ndaanaanu bërekat am na seen di ndaanaanu bërekat ñoom ñaar seen combat gis nañ polémique bi bëri na gars yi ñu ngi naan lu tax duñu waxante ci signature yi mais ñun jàpp nañ ne man Fallou en personne jàpp naa ne combat bu dàq ci saison bi moom lay doon muy Sa Thiès ak Eumeu Sène mais benn question la amoon muy Sa Thiès dañoo seetaan sa ay combat surtout sa combat yi gën a am valeur yu bëri boo koy perdre souvent yu ci mel ne Malick Niang yu ci mel ne ki nga xam ne moom mooy Boy Niang dafa am coup arrêt booy jël arrêt boobu souvent dañuy gis ne day yàq sa làmb te Eumeu Sène gis nañ ne ba muy bëre la dëgër am na arrêt bu ko dóor ba muy bëre Balla Gaye numéro 2 sa mag gis nga arrêt bi mu jël macha allah est-ce que arrêt boobu Sa Thiès mi ngi koy sóoraale bu ko jëlee ci Eumeu Sène mënul yàq làmb. waaw man pare naa pour jël ko sax daan pare naa pour jël ko daan ñoom ñi nga wax noonu ak moom bokkuñu xeex boo xoolee man kaawuma ñaari combat yi nga wax yëpp kaawuma c'est-à-dire que problème mooy boo ñaaru taxaw te damaa demoon pour affronter ko te combat boobu ñu ma jege rek ñoo xam lu ci biir mais yàlla baax na ça le passe man ku ma lebal lim la fay beneen bi ñu des Malick Niang yàlla xam nga may dóor ébrikil bi sama loxo la daal dafa tombé rek mooy jug mais xam nga bisu ndam du bisu defet bisu defet du bisu ndam dañ ma waroon daan nañ ma waaye teewul ñoom ñoo ma defet dañu ngi lim voilà ça sama dernière question balaa ngay woote Eumeu Sène bërikat la te Sa Thiès bërikat la te Eumeu Sène dafa aay ci attaquant te ñëpp dañu gëmloo ni Sa Thiès bu arbitre génnee seen diggante bu dox ci kaw Eumeu Sène ak bërikat bi mu doon ak attaquant ni mu ci aaye est-ce que pare nga bu arbitre génnee seen diggante nga dëggal lu amateur bi doon ak Sénégal. parce que duñ ma compter ñaata attaquant ñoo ko attaqué am ci moom daam ak ñi am ci defet ban moom mais ak xam nga duñu benn attaquant yi duñu benn mbëri duñu benn Sa Thiès dama ne Sa Thiès ak ñi mu doon ñi muy attaqué Eumeu Sène ak ñi koy attaqué ba tey duñu benn yow laa laaj yow soo yow Sa Thiès sa bëri xam nga dama ne la yow bërikat nga te Eumeu Sène dafa mën a bërikat pour benn sax ay ci moom mais bërikat la mën a bëri kii songu di bëri. ci benn laay mais aay ci koo xamante ni rapide la ko sonn Eumeu Sène bëri dugg génn arrangé wu ko doo ko gis sama def ko ñi ko fa def ñëpp dañ ko andi dañoo dugg di génne ku dugg génn baax na ko mais nag poids bi âge bi du ko fekkee surtout moment bi mu toll. maa ngi wax moom maa ngi waaj. yàlla baax na wax bëri. waaw di santaat yàlla baax a baax. Real moo mën a zéro. moo mën a wut zéro. waaw di santaat kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi ak kilifa cosaan yëpp di nuyu aussi tamit Guédiawaye 52 pays équipe yi fi nekk yëpp. 53 équipe yi fi nekk yëpp. waaw di nuyu aussi autorités yi fi nekk yëpp ñi ñuy jàppale. ku lim nag da ngay juum waaw. maa ngi nuyu waa Kër Massar bu sama papa Diouf nekk ak suñu famille yi fa nekk yëpp. di nuyu aussi waa golf di nuyu équipe bi nga xamante ne mooy école de Balla Gaye ñu ngi sant ñëpp ci olympique di gërëm Waly Mbour Omar Bass aussi di gërëm Waly Faye di gërëm waa Casamance waa Gambie waa Kolda di nuyu aussi ki nga xam mooy Sadio Gambie ak Néné Fall ak Jibel waaw Jibel Touré maa ngi leen di nuyu baax fan si club yi fa nekk yëpp Balla famille Sakho famille bi yëpp maa ngi leen di ziar Kolda bàyyiwuma kenn aussi di nuyu waa Boune ñëpp di nuyu waa Boune waa Seras aussi ñëpp maa ngi leen di ziar ngeen baal ba une minute war yoo mbay aussi tey maa ngi koy nuyu autorité yi nag maa ngi nuyu ku ci mel ni Malick Gakou pour mu tudd seen tur mu leer sama papa bu baax la koo xamante ni ba dara doonu daal man maa ngi lay ñaan nga sànni ma ñaan kese lu ci des yëpp yàlla baax na Néné Tall maa ngi koy ziar baax Lat Diop maa ngi koy ziar Ahmed Aïdara sama mag la maa ngi koy ziar baax waaw kama bàyyi noonu Aliou Sall maa ngi koy ziar baax a baax a baax Ahmed